كلا يا شفرة dëgg Sufra هذا حرام loolu dama ko def dafa xaraam mukk dafa def ci diine Ibrahima dafa xaraam يا امرأة yow soxna si انظري ما نزل بك من xoolal li wàcc ci yow ci musiba لا تعلمين إلى متى تلبثين في سواد sa ñuul gi sa lu ñuul lii kañ nga nekk mel ni kuy nañ ko waxee di kuy tëj yàgg sa doom عبيد السخرة وفيهم رمق gis nga waa Suxra fële ci àll lañ nekk ci ay jafe-jafe doy na لا يعود منهم إلى أهله waaw إلا من أصابته عاهة تعجزه عن حمل الأثقال kenn du ca dellu si ci jàmm ku tegaat sa jëkkër beneen jafe-jafe استمعي لموسى déglu li ma lay laay biir أنزلي ما في بطنك ma ni ngay avorté قبل اكتمال شهوره bu ko defee balaa muy àgg ci yenn weer ريحي نفسك من nga أعدائك noppalu sa bopp sa noppal sa bopp وتأمني شر ci فرعون coono yi àdduna nga mujj ci Firawna هو حرام loolu dafa xaraam ci diine Ibrahim ñun لا يملك النفس إلا bakken خالقه yàlla dong mi ko bindoon moo ko moom وما يخلق الله نفسا yàlla bindul benn bakken وينساها من رحمته lu dul ci ورزقه. yërmandeem ci wërsëgam la koy tàggate أنا مكلفة أن أدري جسمك في ah man قائمة dañoo wax naa bind sa tur ci liste bi de ليعلم الملك ndax buur bi xam ni موعد الولادة kañ ngay war a judd kañ ngay war a am doom ah فيذبح الذكور bu dee ويترك góor la dañ الإناث. koy rey bu dee jigéen la dañ koy bàyyi moom loolu la Firawna tëral de te yow ëmb nga kon avorté léegi balaa xale bi balaa janin bi ak yi benn étape ndax ëmb ñaari weer mën nañ ko yàq sinon rek da ngay sonn sa bopp tët Sufra bàjjanam la mbokkam la waaye soxna si de loolu dafa xaram seen diine شفرة Sufra كنت مصافية لي yaa ma daan taxaw ci lu bëree bëri منذ كنت علي في ولادتي depuis bi مرض. Mariam mi juddu yaa ma taxaw woon وها قد نزل بي من li wàccat sama kaw muy diis ñëwaat na ci man فلينفعني حبك kon لي. bëgg gi nga ma bëggoon bu njëkk maa la ñaan nga bëggaat ma ko nang ma jàppe woon sa doom bàjjen maa ngi la ñaan nga jàppe bañ maa siiwal bu ma siiwal yow Sufra allahu akbar du ko nangu proposition boobu moo ko teral mooy mu avorté ndax sharia da koy tere waaye wax na ko ay baat yu diis de nang ma dimbali woon ci Mariam mi dimbale ma tey يكاد yu kaa bit لا تخاف bul ragal cey ndeysaan góor la rek góor la waaye Mariam a ngi noonu waaw mooy taaw bi ndeysaan kon xel a ngi dal léegi nag ci PV bi kon amaana danañ ci bañ a bind loolu waaye buñ ko ci bindee de dañ koy commencé ko suivre ba juróom-ñeenti weer ñu ñëw taxaw ko ba mu am doom bu dee góor ñu rey bu dee jigéen ñu bàyyi mu loolu mooy règlement bi Firawna tëral léegi lu Sufra wax ndax dañ koy bind ci PV bi ni ëmb na wala ëmbul ñu déglu cay ndeysaan bindkat yaa ngi noonu di déglu lu xew لا حوامل في هذا wax leen bind leen ni kër gi jigéen ëmb fi kon gis ngeen Mariam mi ngi noonu kii nag mooy taawu Imran maamam la fekk si noonu di ko andil ab dundam waaye góor gi nag ñu bàyyi xel ni moom sëtub Moussa sëtub Lawi la Lawi mooy ki gënoon ci bàyyi doomu bàyyi Yusuf yi man maay Mariam yow maam Mariam سلاما يا بنيتي yàlla na jàmm wàcc yow هذه قدرة الماء lii ndox la def وهذا قليل من طحين الشعير والملح lii mooy mburu mi ma la andil ñu ko defaree bele كيف أمك وكيف هارون ndeka mbir yi ndeka sa baay ndeka soxna si بخير وانت وقد جام. جاءنا وافد جديد waaye am na gan gu bees am nañ gan gu bees gan gu bees da ngeen ko am يا ليته كان أبي aka neexoon muy saa baay waay muy gan gi baayam dañ ko yóbbu Sufra ألم يأتكم نبأ عنه xanaa mbirum seen baay amu leen xibaar ci moom كلا ah kay فأي وافد جاءكم kon ban gan moo leen ñëwal bu dul seen baay أخ لي ولهارون ah am naa rakk day Haaroon am na rakk أتمت يكابد حملها say doom ووضعت ja sa sët ba am na doom yu kaabit ëmb bi dafa mat waaw waaw mat na de متى kañ la am doom bii ci guddi la am doom لقد علمت أن فرعون man xam naa ni Firawna day أمر بذبح ذكورنا dafa digle وترك képp الإناث kuy judd ca di góor ñu rey la bu dee jigéen ñu bàyyi mu dund
information boobu jot naa ko. والله يا جداه maam maa ngi lay waatal ci yàlla ni من أمر هذا الوليد عجبا xale bii doogu judd gis naa ci ay kéemtaan yu rëy فمنذ حملته أمي bi ko saa yaay لم ëmbeeg léegi تنقطع عنها البشارات والرؤى الصالحة mbégte yi day tegaloo rek di ñëw mbégte yi day tegaloo di ñëw وامتلأ قلبها رضا xol وسعادة xol ba daa fees dell ak teraanga تعزل saa yaay عن افتقاد أبي ba sama baay sax nam ko gisatuwul amatul problème bi ci guddi day saa maam أم مخاض ba jigéen ji rew la نزل ñëwee بالبيت أمن kër وسكينة ga daal ak sécurité wàcc na fa akub dal ونام الطفل هارون xale bi daa nelaw nelaw yu dal moom الناس Haroun رحمة waaye nag فلما نزل yërmande الوليد àgg na ca moom ba xale ba juddoo nag أضاء نور بين عينيه leer gi dafa leer naññ ci saa kanami baay فحين saa نظرت kanami yaay إليه ba ma gisee xale ba nag ارتعش كل مفصل مني lépp luy tax jafe-jafe deñ na ci man mbëggeel dugg na ci sama xol bi لا أكذبك يا جداه bàyyi duma la maam duma la fen day لقد امتلأت جنبات البيت kër ga daa برائحة feesoon أطيب dell من المسك ay parfum bu وأطيب neex كل عطور الدنيا bépp parfum àdduna rek parfum bi لا ci biir xale bi أخبرك juddoo moo يا daal جداه ولا أتوهم man day duma sikk sàkk ci كي mbir yi لم nii يصبح buñ xale bi de bu dee gudd ليكونن من صالح wóor na ma ni bu أبناء ko Firawna reyul dana bokk ci doom yi gën ci تقول sëti Firawn ci Ibrahim yi sama maam كأنني sama yaay daal ولدت nee na النبي الخاتم sama yaay nee na daa mel ne ab yonent la jur آخر الزمان yonent bi mujj ñëw ci jamono daa mel ni moom la كلا يا jur de بنيتي déedéet moom bu jurul nag yonent bu mujj moom لئن عاش وليدنا هذا sun doom ji daal li ma la ci wax bu juddoo moom ليكونن رسولا عظيما dina إلى nekk بني yonent bu إسرائيل màgg màgg ñeel waa banu Israël nag waaye nag du أما nekk yonent نبي bu mujj آخر الزمان waaye yonent bi mujj ci jamono moom فسوف يكون رسولا إلى الناس kooku moom كافة yonent boo xam ne la yàlla da ko yónni ci xeet إلى yëpp àdduna bépp أسودهم وأبيضهم ci ñu weex ñaak ñu ñuul ña وأصفرهم وأحمرهم ñu jaune ñaak ñu xonq ñaak ñëpp kooku du kii قرأت في صحف إبراهيم jàng naa ci téere وإسماعيل Ibrahim ya ak Ismaïl وإسحاق ويعقوب ak Ishaq ak ويوسف Yaqub ak Yusuf أن النبي الخاتم ni yonent bi mujjee ñëw يولد من صلب إسماعيل mi ngi bàyyikoo ci sëti Ismaïl ya kon du kii وقد أمرنا أن نصلي kon عليه digal nañu ñu julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ci juddu وهو في غيب الله لولو. لم يزل yonent boobu nag ma nga ci kumpak yàlla Allahu akbar kon am na ku ñu junj yow yàlla ju mag ji am na ay gan yu la ñëwal dey kon wax nañu signaalu yonent bi waaj a juddu waaye bokkut ak ku mujj ko أعتابك القابلتان ñaar ñii اللتان rewle تنظران النساء ñii الأبرياء xool mbiru jigéen yi ñoom ñëw nañu sage-femme yi ñëw nañu ñooy rewle jigéen ñi yor visitu jigéen ñëpp ñëw nañu muy ñaari soxna yooyu muy Chofra ak Foua ñu ngi noonu nag ñii ñooy sage-femme yi nga xam ne ñoom la état jël te sage-femme d'état yi ñooy nag contrôler jigéen ñi buy judd di góor ñu rey بأمر jigéen إلهكما yëkkatiku leen ci ndigalu seen yàlla ju mag نفسيكما wax leen yéen ñaar ku nekk yaay kan présenté wu leen aywa أنا عبدتك شيخ man sab jaam bu jigéen la maay Chofra man maay sa jaam bu jigéen bu ñu wax Foua man أيتها tamit القابلتان yéen ñaari jigéen ñi يتهمكما وحي yéen dañ leen di tuumaal wax yu day wax ni yéen ñaar da ngeen a sàggan ci recensement bi ngeen def ci jigéen ñi ak jigéen ñi ni ñu war a juddoo da ngeen cee sàggan yéen sage-femme yi أيها الفرعون العظيم Firawna mu màgg mi أيها الإله الخالد yow yàlla ju sax ji إن النساء العبريات jigéen ñu مدويات hébreu bi الأصل ñooñu ay kaw kaw lañu قويات ci البنية dañoo dëgër بائسات النشأة ñoom فهن dañoo لسن dëgër ak kii المصريات bokku ñëw waa Misra yi ñoo leen gën a dëgër fuuf فالعبريات يلدن قبل أن تأتي ñoom balaa ngay ñëw di leen seet si sax ñu am doom ñoom mën nañoo rek وإن كثير من loolu tax وليد loolu tax bu ñu leen di العبريين bëgg recensé du ñu leen mën a recensé danañ fekk ñu bëri am doom ba pare ñoom ñooy hébreu كل yi منحدرين من أصول تنتمي إلى mooy ñi أرض bàyyi وراء koo التراب. ci أعظم cosaan yi البلاد قديما mooy فأسماهم ñu njëkk ña العبريين ñoo ñu tudd leen ولا hébreu نعني yi بهم الآن إلا بني إسرائيل ñoon waa bani بني Israël يوسف ci jublu وبني mooy mbokk Yusuf yi mooy doomi هم mbokk الذين Yusuf ñooñu la ci بقوا في أرض مصر ñoo fi des من ci جميع Misra الشعوب البدوية التي ci mbokk طهرتم ci منها بلادكم peuple yëpp lañ bokk dañoo bari fii ñooñu lay waxal rek kon seen cosaan ak kaw kaw la bàyyi ak sàmm lañ xam moo tax ñu am kattan balaa ñi jigéen ñi ñëw di leen visite fekk ñoom am nañ doom ndax de dañoo am force bokku ñu jigéen ñi xam dañoo néew doole